السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. سورة البقرة سورة 2 آية 5. mbokki daara ji aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratul baqara. suratul baqara mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. soo ubbee kaamil bi sa ndeyjoor fatiha ngay njëkk a jot, bu jeexee suratul baqara nga ciy teg, kon mooy ñaareelu saar ci kaamil bi. suratul baqara itam mooy tekki saaru nag wi, waxoon nañu ko. histoire nag bu yaatu moo nekk ci biir saar bi, xëy na ci li tax ñu tuddee ko saar wi ci la bokk. ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun nag daf ñu doon définiral, daf ñu doon wax, daf ñu doon wan ab jullit dëgg-dëgg mooy kan la ñu mën a tuddee ab jullit. yàlla nañ ci bokk. kon tey bu ñu jàngee bopp bàqara ba muflihuna daañu xam ku bëgg a nekkub jullit ban taxawaay nga war a am ci sa diini. borom bi dafa wax ni baada bismillahi rrahmani rrahim alif laam miim allahu a'lamu bi muraadihi. alif laam miim yàlla moo xam lan la ci jublu, ñun day xamuñu ko wax dëgg yàlla. man day xamuma alif laam miim, xamuma lu muy tekki. yàlla moo xam lan la ci jublu ak jaam bu mu ko xamal. yonent bi day daawu ko firil saxaaba yi, te réere gi bu ca ak loraange nekkoon mu xamal ñu ko, parce que nee na lépp loo xam ne bu ñu ko réeree mu lor ñu xamal nañu ko. kon alhamdulilah rabbil alamina. kon alif laam ngi noonu, yàlla moo xam lan la ci jublu. dëgg-dëgg wax ja dëgg la. léeg-léeg nga yer benn téere tafsir ñu ngi la koy jéem a firil allah, bon alif bi allah, lam bi latif, mim bi malikul mulk yu mel noonu. waaw loolu day nañu leen respecté rek. waaye nag dëgg-dëgg prima yamul foofu nag. dëgg-dëgg ko xam alif lam mim xam ni du lu simple nag, du lu facile noonu, lu rëy la, lu yaatu la dëgg-dëgg nag. waaye nag comme ñàkk koo xam duñu lor, nañu jéggi rek te jàll. commencé fa ñëpp daan commencé, muy daalikal kitaabu bile téere. am na yoo xam dañu naan la alif laam miim, ñu ne mu ne daaliku loolu ma wax léegi alkitaabu mooy téere bi. kon kaamil bi alif laam miim lay faram-fàcce. kon xam nga ne ñi jàpp ne lu simple la, simple su la neexee nga ne daalikal kitaabu bile téere, te moo di alquran. laa ray ba déet ak sikk fii ci nekk na ci téere bi hudan njub lil muttaqina ñeel way ragal yàlla yi. kaamil bi amul sikk, ku ci sikk yaa sikk, mais kaamil bi amul sikk sàkk kene njub rek moo ci nekk ñeel way ragal yàlla yi. li nga ciy déggee nag mooy kaamil baa ngi jëriñ ku ragal yàlla, parce que ku ragalul yàlla dëgg-dëgg kooku kenn mënu ko defar. ki nga xam ne bu alquran àddoo mu déglu, kooku la alquran di jëriñ. ñu ne ko mooy ñan, mu ne alladina mooy gaa ñi nga xam ne yuminuuna gëm nañu bil xaybi ci kumpa. gis nga de ñoom duñu naan ajjana teguñu ci bët, loolu wóorul. gisuñu safara, gisuñu yàlla, gisuñu malaaka, gisuñu téere yu njëkk ya, gisuñu yonent yi, nees koy gëmee. déedéet, ñoom duñu wax loolu. ñoom xam nga luñu amam, lu yàlla àddu rek nu gëm ko. xaybiyaat yépp yu faddu yi nga xam ne teguñu ci bët te yàlla santuñu ko, wala yonent bi wax nu ko, wala alquran wax ko, bu mu ci mën a doon rek ñoom dañ koy gëm ci saasi yi, duñu xaar ba teg ci bët. ñoom duñu wax ne bu ñu tegul bët duñu gëm. déedéet, yuminuuna bil xayb, dañu gëm ci kumpa yoo xam ne teguguñ ca bët te gëm nañu ko ba mel ni ku ca teg bët sax ëppatu leen ca ngëm-ngëm. borom bi tagg na ñooñu, nee na ñooñu daal ñoom la ñuy tuddee ay jullit. yemuñu ca de, wa yuqimuuna solaata, ñuy saxal julli. waaw duñu sàggane julli benn yoon, duñu bàyyi julli ba keroog ñuy génn àddina. wa mimma razaqnaahum, lenn ci li leen yàlla wërsëgal yunfiquuna ña ngi koy dépensé. bu saraxe jotee ñu saraxe, bu joxe azaka jotee ñu joxe azaka, bu dundal njaboot jotee ñu dundal seeni njaboot. mi ngi wax ci jullit ñi ba tey de. mu ne walladina mooy gaa ñi nga xam ne ba tey yuminuuna gëm nañu bi ma unzila ilayka, lii nu wàcce ci yow te moo di alquranul karim. gëm nañu ko te ñi ngi koy jëfe. wa ma unzila ak lanu wàcce woon min qablika jiitu woon la ca yonent yi njëkk ya, gëm nañu ko te gisuñu ko nag, waaye gëm nañu ko seen xol. wa bil axirati ak alaxira itam yuuxinuuna dañu ko wóolu. ñoom am nañu certitude que yawmal xiyaam dafay taxaw. xamuloo ne am na ba léegi ñoo xam ne gëmuñ ne alaxira am na, donte gëm nañ ne dee am na, parce que seen ndey dee na, seen baay dee. voilà, xam nañu ne si dee leen jëm, waaye gëmuñu dekki. ñun nag wa bil axirati yuuxinuun, bésu penc ñun dañu ko wóolu. borom bi ne ulaayika ñooñu nag ala huddan, ñoom ñoo nekk ci ak njub min rabbihim ga tukkee fa seen borom. njub ga jógee fa yàlla. nee na ñi teg fii seen tànk ñoo nekk ci njub googule.
wa ulaika ñooñu hum ñoom al muflixuun ñoom ñooy way texe ñi dëgg-dëgg na yàlla nañu yàlla boole ci way texe yooyu loolu moo doon benn tënk ci ñi nga xam ne ñoo gëm yàlla sadaqallahu al azim wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu